salaamaaleykum Sénégal tey ñetti vidéo laa lay tegal benn bu ci nekk ma defal la ci jàngat pour nga am les bonnes informations bi ci njëkk mooy avocat wu Macky Sall yi jàkkaarloo nañ ak taskatu xibaar yi ñu déglu Pierre Olivier Sur li mu wax ma soog a ñëw jàngat. Pourtant, la loi récente du 24 août 2025 sur la transparence à nouveau et l'accès des documents administratifs et publics précise que on y a droit, que si les documents ne nous sont pas circularisés, eh bien c'est à peine de sanction pour l'administration. Et si nous n'avons pas ces documents, nous engagerons une réponse à la non-réponse de l'administration graduée et dont vous entendrez parler, je vous assure. fii mbokk yi li ci mat a comprendre rek mooy bataille juridique bi dafay continuer ci diggante Macky Sall ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi. Pierre Olivier Sur nag évoqué na benn loi boo xam ne baax na aussi pour ñu leeral ndax Sénégal am na loi bu bees boo xamante ne loi la sur l'accès à l'information. loi boobu mbokk yi ñu ngi ko adopté en conseil des ministres le 30 juillet 2025 bañ ca jógee weer lañ ci teg assemblée nationale daal di koy voté le 26 août 2025 ba assemblée nationale dafay liggéeyam ba pare président de la république daal di koy promulgué le 25 septembre 2025 waaye nag loi boobu dafa am blocage bu ci am li tax mooy ba tey jii loi bi amagul décret d'application te xam ngeen ni loi pour ñu opérationnaliser ko faaw mu am décret d'application kon la nouvelle loi sur l'accès à l'information naam promulgué nañu ko waaye nag décret d'application bi génnagul kon loolu ñu jàpp ni mën na nekk blocage ci laaj bi nga xamante ne sénégalais yi wala avocat wu Macky Sall yi am nañ sañ-sañu laaj ko ndax loi bi dafay permettre képp koo xamante ne citoyen nga soxlay information yoo xam ne dafa nekk ci benn institution publique am nga sañ-sañ dem laaj ko ñoom it dañ la ko war a jox ba mu des bu fekkente ne li ngay laaj dafa concerner la sécurité nationale wala mu concerner ay vie privée wu doomu aadama loolu bu dee loolu nga laaj nag kenn du la ko jox léegi nag naam loolu amagul décret d'application bi avocat wu Macky Sall yi di continuer di laaj documents yi ndax état bi dina leen ko jox loola bu ca kanamee dana gën a leer waaye nag li mat a jàpp mooy bu fekkente ne joxuñu leen ko jàpp leen ni bu mu leen bett benn yoon bu amee ay plainte yoo xamante ne Macky Sall dina ko def jëmale ko ci ay kilifa yu ngànk réew mi. ñaareelu vidéo bi dafa concerné ba tey mbirum dette cachée bi muy FMI avocat wu Macky Sall yi bokk na ci li ñuy laaj également rapport bi nga xamante ne cabinet Mazars moo ko def. rapport boobu nag président de la république Bassirou Diomaye Faye daf ci am lu mu ci wax fan yee yàggul dara ci assemblée générale Nations Unies bi ñu déglu li mu ci wax ma doog a ñëw faram-fàcce. Le FMI, comme je l'ai dit, peut toujours faire tous les audits qu'il veut. Nous avons fait ce que nous avons fait parce que nous voulons corriger, empêcher que cela ne puisse se passer pour l'avenir. L'audit va être publié donc? C'est pas notre audit, mais certainement s'il y a un audit que le FMI mène, il va en assumer la publication. kon mbokk yi da ngeen di comprendre ne rapportu cabinet Mazars bi kon du rapportu Sénégal parce que dégg ngeen li président de la république wax nee na du seen rapport te dañuy bàyyee la responsabilité de la publication au FMI foofu nag li ci mat a jàpp kon mooy avocat wu Macky Sall yi bu fekkente ne ñu ngi laaj rapport boo xamante ne état bu Sénégal jàpp na ne du rapport am kon duñ ci mën a jot kon FMI mi nga xamante ne président de la république nee na seen rapport la kon ñooñu dañu war a laaj rapport bi nga xamante ne cabinet Mazars moom moo ko def mais may fàttali ni avocat wu Macky Sall yi ñetti document la ñu laaj bi ci njëkk mooy rapportu IGF bi ci topp mooy pré-rapportu Cour des comptes bi bu mujj bi nag mooy le rapport d'audit bi nga xamante ne cabinet Mazars moo ko def. dernière vidéo bi ba tey dafa concerner mbirum FMI parce que dafa bokk ci les institutions de Bretton Woods foofu nag El Malick Ndiaye wax na ci waaye ca wax ja dafa am njuumte bu rëy bu mu ci def nañ ko déglu ma doog a ñëw leeral. yéen ñi nga xam ne yéenay les institutions de Bretton Woods FMI Banque mondiale et autres
bëgg nañu liggéey ak yéen bëgg nañ ngeen jàppale ñu waaye du leen xaar. El Malick Ndiaye li mu wax mooy les institutions de Bretton Woods daal di tudd FMI tudd Banque mondiale waaye da caa teg et autres waaw autre boobu nag man laa bëgg a xam ñan la parce que institution Bretton Woods yi ñaar képp lañ ci xam muy FMI ak Banque mondiale. Bretton Woods d'abord il faut ngeen xam ne ab dëkk la bu nekk États-Unis dëkk boobu en 1944 bi ñu demee ba deuxième guerre mondiale bi di waaj a jeex dafa daloo benn conférence internationale boo xam ne 44 pays ñoom ñoo ko seqoon la ñu doon waxtaani mooy naka la ñuy def ba gën a yeesal le système monétaire international. ndaje ma ba mu jeexee ñu daal di signer ay accords yu tudd les accords de Bretton Woods kon ni protocole de Maputo amee pacte de Paris pour la planète et les peuples wala pacte de Paris pour les peuples et la planète am ak la charte de Munich nga xamante ne ñu jàng journalisme xam nañu ko kon loolu lépp ay dëkk la kon Bretton Woods aussi dëkk la accord ya ñu signé foofu nag ca conférence ba amoon 1944 moo tax FMI juddu tax Banque mondiale juddu parce que accord yooyu dafa instituer woon la création d'une banque bu tudd Banque internationale pour la reconstruction et le développement. Reconstruction oui parce que ñu ngi doon waaj a génn ci deuxième guerre mondiale bi il fallait que réew yi am benn système boo xamante ne dina tax ñu sukkandiku ci ba mën a tabaxuwaat banque boobu nag moom la ñu xar mu nekk FMI ak Banque mondiale. kon El Malick en tant que deuxième personnalité de l'État jàpp naa ni lii loo war a xam la kon institution Bretton Woods yi foo ko waxatee boo tuddee FMI tudd Banque mondiale buñ ci tegati mukk et autres parce que amul leneen fi may jeexale mbokk yi mooy démb ba léegi sénégalais yu bari ñu ngi may interpeller li ñuy laaj mooy lan moo tax Ousmane Sonko demul ci conseil des ministres bi mujjee passé waaw loolu nag ay la yéwén parce que nit booy wax da ngay wax loo xam awma ci benn information pour le moment buy tax ma mën a confirmer ne Ousmane Sonko mi ngi woon ci conseil des ministres bi wala ma mën a infirmer ne mi nekkutoon ci conseil des ministres li leer ba leer mooy communiqué bi di jóge ci conseil des ministres bi ñu ko liiree effectivement amul benn communication boo xam ne dafa concerner le premier ministre loolu nag jàpp leen ni kon raison yi ñi ngi koy topp ñi ngi def ay recoupement waaye bis buñ ci paree rek am ci lu leer loo xamante ne daañu ko mën a génne bu soobee yàlla incha allah daañu leen ko eggee ndax nit buy wax day wax lu ko wóor ñi ngi leen di jaajëfal mbokk yi di leen ñaan ngeen wéy di partager abonné di partager vidéo yi tey abonné bu ko defee mbir mi gën a yaatu ñu dimbale nit ñi ñuy am les bonnes informations beneen yoon dinaa ñëw ak yéen ci beneen vidéo ngir jàngat jërë ngeen def